لك كتاب كريم من كريم المكرم كبيت بالآلاء وسلم وسرقا لما لا يهني ووهني مع الكملا ولقد بين العجل البار والوبلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا عدا أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي ginnaaw bu ñu santee borom subhanahu wa ta'ala di julli ci sangu-sangu yi di ziare suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakhal Bachir di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu ànd ak wér di amal mbégte ak contentement bu rëy di amal bii la ziar bi nga xam ne daayira Nuuru Daarayni kër sëriñ Cheikh Salihu Mbacké ni ngi koy amal fële ca Xelkom di ko ànd ak mboolem waa daayira bi mboolem sëriñ yi nga xam ne am nañ ci daayira bi ñu war a dem ziara ji Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou fële ca Xelkom ànd ko waa Ngabou Média site bi nga xam ne moo lëkkaloo mboolem waa daayira bi di ko ànd ak ci seen événement yëpp ak waa Nour Média site bi nga xam ne moo nekk fii ci daayira bi di amal bis yu mel nii ci liggéey bi di santaat borom subhanahu wa ta'ala bu wér ci li nga xam ne mën nañ ko ñu fekkee tal ak tal ba di amalaat bis bi xanaa di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mooñ ak fekkee ak defal ñu yoonu jàmm ban dem ziara Serigne ci ngeen لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من مرسولا لا أنت الإمام الرسل قد جاء بلاغك بالإسراء والكل خاسلا لبث ثياب المجد والفضل والعلا وبك من الآلام ما أعجز الكلا لقيت من الأداء ما دلنا على أنك الليث الذي حسبهم فلا لمن جاء يقي من كنيل المهدى يا بزير القدر والفقر والمغلا لما قال جعل لك ذات جارين عذاب سنين يا رزاب روان الله لك عليك مهدا يا من مهل قبلا على دائما لهذا بالمصطفى زرعا توكلت عبدا خادما لا أرى زرعا رادي الخادمة لعب بأسرى وقد جاوز السماء على المصطفى خير البرايا
خادم خلة الوصال عليك سلام الله يا خير مجبا بتعليمي يا من هدى الأصل والفرح عليك سلام من لا أترك له كما بك لغانا مزياد ورجاء عليكم صلاة وسلام